te dañoo fas yéene nag liggéey ak moom waaw dañoo fas yéene liggéey ak moom ndax ñi fi nekk ñëpp gis nañ leen xam nañ ni ñuy liggéeyee mais ñoom seen qualité daal doy nañu franchement doy nañu waaw. dëgg la sëñ Demba bala ñoo sori am na tur boo xam te ni maa ngi dégg gars yi di ko wax ci mbedd bi mu nekk beneen tur muy turu Baye Fall dëgg-dëgg Baye Fall. waa loolu dañ ciy sant yàlla parce que li tax ñu ciy sant yàlla mooy Baye Fall xam-xam la leer la xuddan la njub la nit bu dundee bañ koy woowee ci dundam Baye Fall rek war naa sant yàlla Baye Fall nag foo dem da nga ko fay fekk ci àdduna monde entier foo dem da nga ko fay fekk mi ngi ci tiijaan bi mi ngi ci murit bi mi ngi ci xaadir bi mi ngi ci laayen bi bu fekkee Baye Fall bi maam Serap Fall woote la ñu wax parce que lan la wax faale képp ku faale lépp lu yàlla faale bàyyi lépp lu yàlla bàyyi kooku mooy Baye Fall kon Baye Fall dafa am ay dynamique yoo xamante ni ci la war a doxee jamono nag toll na fenn foo xamante ni ku ci nekk ak fa ngay gisee ak fa ngay déggee mais li ma la mën a xamal daal mooy Baye Fall moom dafa doon koo xamante ni nii xudan la njub la te leer la te xam-xam la waaw. mais ñun Demba bëggoon nañ nga leeral ñu ndax dafa am Baye Fall yoo xam ne ñi ngi ci kaw tali bi di yor seen ay leket nit ñi am na ñoo xam ne mën nañ comprendre que ni kii li muy màjjal ci sëriñ bi la koy yóbbu am ñoo xam ne dañ naan kii du ma ko jox ndax li muy màjjal après ci poosam la koy def ndax yow ñiy màjjal di def seen poos lan nga leen di ñaax daal ñi nga xam ñi ngi mbubbu Baye Fall. waa loolu dinaa ci wax mais du ma si sori parce que li tax dinaa ci wax du ma si sori mooy que li ma la wax sànq Baye Fall yombul te jippi jamonoy Seydina Mohamed ba fii mooy wax ak yow yàlla moom moo ñaalee doomu aadama noonu mbooloo moo gis ñëpp joxoñ ko am na ñoo xamante ni ñu ngi ca te duñu moom waaye nag li sëñ Touba daan wax rek fépp fu ñu ma xeebee rek dafa fekk ni ca kam la waaye du ci man kon dafa doon lu am solo màjjal nag dafa doon maxaama boo xamante ni nii lu doy waar la parce que waxuñu la màjjal dañu la màjjal ki nga xam ni day màcc dundam ngir jàll mooy lan muy que dafay dindi rëy ci yow iñaan soxor ñun tey boo xoolee tey li ñuy seedeel Baye Fall boobu li ñu ko may mooy dañoo rëyoon démb man du ma la nëbb dañoo rëyoon gaaw a xeex gaaw a xuloo coow lañ njëkkee woon mais keroog bi ñu jaxasoo maxaamay Baye Fall dañoo gis ni loolu lépp dafa deñ parce que góor yàlla bu bàyyi soxnaam bàyyi ay doomam lépp jël këll taxaw ci mbedd mi di màjjaal suba ba ngoon jot mu jox ko jëmm joo xam ne bu paree du ko soloo mais da koy jël defaat ko ci ay doomu aadama kon kooku da lay jàngal àdduna bu si amee nag keneen koo xamante ni day màjjaal di ko def ci boppam moom loolu boppam la waaye ñun daal li ma lay xamal ni ne màjjal lenn moo ko tax a jóg muy jëmm ji nga xam ne dinañ jënd ci yow rëy ndax des fois dina am sëriñ boo xam ne dina la màjjal loo nga indil ko benn ñetti téeméer benn junni loolu satisfaire ko dara ci dundam parce que yor na lu ëpp loolu soo xoolee des fois da nga koy wax kii sëriñ bi ni mu mel lu tax muy màjjal loo kii fekk dafa am rëy yu muy dindi ci moom dafa am kiiraay bu muy dindi ci moom ndax doomu aadama yàlla moo ko mooñaalee rëy ak ay kiiraay doomu aadama ñi si ëpp dañoo rëy te ñooñu tey boo leen bëggee jox këll taxawloo leen ci mbedd mi dina xaw a doy waar daal franchement loolu. kon daal yow mën naa ni Baye Fall bi nga jël mooy Baye Fallu maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni mu daan tarbiyoo Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul voilà. waaw moom la ñuy dund donte yàlla moo ni ngëneel ak teraanga man yàlla maa ko yor rusuma kaa def sa doom ji nga sukk jur sëñ Bamba taxaw ni ku jël mbaax ak teraanga jagleel ko ñu jiitu woon tey da ngay perte kon dañuy santaat yàlla ci loolu. waaw di delloowaat lépp suñu borom di xam ni ñun daal fa lañ bëgg a teg suñu tànk te gëm naa ni bépp mbir boo koy yóotu boo ko doxee naka borom doon doxee rek mën nga saa jot daal waaw ñu ngi yees nag ci côté boobu. sant nañ la gërëm la ndax li ñu leeral ci côté Baye Fall bi ndax xawoon na ub suñu bopp daal mais lan ngay wax waa Sénégal ñoom ñi nga xam te ne ñi ngi bëgg Somo TV di ko topp ci anam bu ne saa su ne ku ci bëgg ci tableau yi wala dara sa numéro téléphone tamit nga joxe ko en même temps ndax ku ci bëgg mën la ci jot. dëgg la fi may njëkkee mooy si Somo TV parce que day point bu ma amal solo muy ko dafa doon ay ndaw ñoo ko séq lu ci mel ni yéen liggéey tax leen a jóg. da ngeen di dégg lu ne da ngeen di gis lu ne mais teewul da ngeen di ànd ak seen ngor ndax metti woon na démb da ngeen daan xëy muy metti di tar dërëm du leen ci fekk mais li leen di tax a jóg leen la mooy que lan askan bi mën a jariñu kon kooku dama leen ciy encouragé di leen wax ni képp koo xamante ni seetaan na lii baa mu nekk ci lii baa mu leen di lijjanti bu yàggee dina bokk ci yéen. beneen bi ci topp mooy man li may wax Sénégal li ma leen di wax ñoom ñëpp mooy que ñun li ñuy yëngu ci aar bëri na képp kuñ ci jaxasool lépp luñ ci mën dinañ la ko wax. suñ numéro téléphone nag 833 la 16
93 bu dee orange bi bu dee Tigo bi 76 la 862 00 67 waaw moom la ñuy yëngatoo. et puis nag ñu ngi siyaar suñu mbokku taalibe yi ak gars yi nga xamante ni ñoo seq ak ñoom milieu art bi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di tusu nag di siyaar waa docteur askan bi dama leen di siyaar bu baax a baax parce que daf ci am élément yoo xamante ne ni waaw dañuy am lu ñuy def ci man dañuy am lu ñuy def ci man parce que yàgg na metti na xat na dégg nañ lu ne gis nañ lu ne man amul lu ñu ma jiiñul ci aar mais dama koy sante yàlla tey la neex waaye nit dama daan fëgg fii fekk ma toog ak soxna si mu ni ma Baye Fall neex nga ma trop mais lenn rek mooy sama problème ci yow muy yàmbaa gi ngay tux mais day doon ci man fierté li tax muy doon ci man fierté mooy que kon nit ak may lijjanti ba di ma waxal loo xam ni jëfuma ko dama koy sante yàlla te yàlla suñu borom xam na ni musumaa xam lu muy saf kon dañ koy sante yàlla waaw di gërëm nag waa docteur askan bi bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax di wax ni ñi nga xamante ni chaque jour ñu ngi naan docteur askan bi yàgg na ay wax rek la ñuy indil ak ay spectacle yu dul jeex ñun dafa am dynamique bu ñuy liggéey muy que Sénégal dafa toll benn moment boo xamante ni nii dara booyatul seen bët nit ñi dañu bëri jàngoro dañu bëri feebar te dafa am li nga xamante ni moo leen di servi comprimé bi ñu soxla mais soo jëlee ki nga xamante ni dafa nga ko war a faj comprimé bi koy faj mu nekk ci pharmacie bi nga dem jënd benn comprimé si mbedd bi jox ko bu tawatam yokkee yow yaa ko def te gis nañ ni léegi nit ñi dañoo am tawatu xel parce que dañu leen a xas a jël seen dund gi lépp tënk ko ci leen te doon ko du loolu beneen bi si topp ñun bu ñuy liggéey dañuy sóoraale tur bi ñu yor titre bi ñu yor muy docteur askan bi kon lépp lu ñuy servi doomu aadama yi war na doon loo xamante ni soo liiree titre bi di nga ne ah ñii kat wuyoo nañ seen tur moo tax duñ tëllax donte bu ñu fi doon nekk 60 ans it waa dañuy continuer di dund li ñuy dund rek mais l'essentiel que dinañ def loo xamante ni nii képp ku ko gis mën a xam ni ñii kat wax dëgg yàlla def nañ lépp luñ mën waaw maa ngi santaat bu baax nag waa di gërëm ñëpp et puis di leen santaat yéen bu baax a baax. dëgg la comprimé bi nga xamante ne si nii mooy faj gaañi bi SOMO TV muy Somo TV nga bëgg leen a jot ci numéro téléphone bi nga xam ne mu ngi noonu daw ci baaru écran bi 77 445 98 95 sëñ Baye Fall bala ñoo jógee ci loolu am na tableau boo xam ne mi ngi sa ginnaaw te sànq dañ doon waxtaan nga am loo ma ci dee loolu laa bëgg nga leeralal ma tableau boobu mooy lan. waa dëgg la defe naa tableau bee nga wax tableau tout tànk bi parce que kii sama doom la yàlla dafa dogal mu toog benn jour nii rek defar tableau bi sama xel nekk ci moom ma yor photo bi nii di ko xool rek bind ko nii defar ko mënoon naa ko couleurer def ko ni mu bëgg mais man nii laa koy sentir quoi parce que juddoom dafa am lu muy servi ci man dundam dafa am lu may lu may delloowaat lu doy waar moo tax ma jël tableau bi defar ko nii rek pour di ko xool nii parce que du lépp lañ mën a wax daal du lépp lañ mën a wax beneen bi si topp mun naa tudd turu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal turu bi yëpp mais dama doon dégg Cheikh Tidiane Diop muy wax bu am solo nee na soo yoree mbooloo bul cité ñu ne ko lu tax mu ni saay boo cité wàññi na pas-pasu nit waaye yokku na pas-pasu nit mu ni di nga tudd nit mu jaaree fa gis boppam bu ko rëy so ganesee rek ñàq nga ko am koo xamante ni amaana mun na la jural leneen baa mu nekk ci yoon baa moom yéene yoo xamante ni mi ngi ko doon dox bis ni ki tey mu gis ni tuddoo ko rek mu gis ni kon yow jàppee woo ko muy dara mais li ma la mën a xamal mooy docteur askan bi dafa doon benn entreprise benn société boo xam ne liggéey moo ko tax a jóg liggéey te képp ku ci nekk daaw ba ren rek xamal ni kon kooku buñ la gërëmee buñ la gërëmul kon yow defe naa liñ soxla yaa ngi koy doxee daal waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax nag waaw. docteur askan bi yéen a ngi faj askan bi yéen a ngi leen di faj bu wér a wér ñun waa Somo TV faj ngeen ñu tey faj nga ñu bu baax a baax a baax li nu namoon lépp am nañ ko ndax faj nga ñu jox nga ñuy médicament yoo xam ni suñu yaram bàyyi na daal comme ni mu téye woon ci kii di Demba xamuguñu kan mooy Demba mais pour l'instant xam nañ kan mooy Demba dëggi Demba mooy kii toog Demba mi ngi nii nëbbutuwul làqtuwul ndax li muy def am na ci fulla am na ci fayda te li muy def mën na ko am na talent ñeme na am na fit groupe Somo TV lii rek lañ fi nekkee di wër gaañi rek pour jàppale leen sëñ Demba sa mot de la fin. waaw sama mot de la fin mooy ngeen bàyyi xel ni tamit am nay tur yu bëri yu fi nekk yoo xam ne liggéey moo leen tax a jóg waaw liggéey képp moo leen tax a jóg nga leen di wër di xam ci yan concept la ñuy doxee parce que bëri na fi ñoo xam yaa leen di dégg daaw ba ren fekk ñu ngi tëju si benn bagage di liggéey xam naa ci ku mel ne Laasana xam naa ci ku mel ne Maodo xam naa ci ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey jii ñu ngi tëju seen ruq di liggéey te dafay jaadu nag ñu fekk leen foofu noonu xam li ñuy liggéey lan la ndax ay ndaanaan lañ te damay gis ni même man sax day am loo xam ne dañ ma koy dolli dama koy sante yàlla bu baax a baax di leen wax ni waaw chaque année nag waaw dafa am festival boo xam dañ koy def le 24 26 25
bëgg nañ képp koo xam ne déglu nga ko nga koy sóoraale sa dund te xam ni xas nañ ko def première audition te liñ desi suñ dund dootuñu ko bàyyi te chaque jour benn télé lañ ciy àndal ak ku mu mënti doon ak fu mu mënti egg muy Samo TV ñoo ko wax fii nag dañ koy dund saa su nekk ndax ñun lu ñu wax dañ koy def waaw. su fekkee mën nga kaa répété waat ma dégg boo paree nga sànni ñu sa numéro téléphone bi. waaw ma ni ñun dafa am benn festival boo xam ne dañ koy def chaque année def nañ première audition bi bii passé le 24 décembre 25 26 chaque année dañ koy def fas yéene nañ nag di si ànd ak benn télé boo xam ni saa su nekk ak lu mënti xew moom lañ ciy àndal muy Samo TV ñun nag yàlla dafa def ni ñun luñ mën nañ ñàkk lépp bu mu des suñ kàddu lépp luñ mënti waxi dañuy sàmm suñ kàddu di waxaat ni suñ numéro téléphone mooy 833 16 93 bu dee Tigo bi da ngay def 76 nga def 862 00 67 waaw ñu ngi jégalu. waaw ku bëgg a jot Demba ci numéro boobu mu joxe nga bëgg ci li nga xamante ne si nii mooy gën bi mu defar wala tableau bi nga xamante ni day dindi stress tableau bi moom man bëgg naa ci pour ma yóbbaale ko sama kër ak tableau yi nga xam ni mi ngi nii sama ginnaaw mu nekk lu taaru lool lu rafet lool képp ku ko jël teg ko ci sa salon macha allah fa tabarakallah di ngay am lu bëree bëri groupe Samo TV ñi ngi leen di sant di leen gërëm. di am kontante ak mbégte li nu bëggoon lépp ci Demba gis nañ ko di sant nag Seydina Fall di sant Cheikh Sarr et puis Fandiaye sama série gis nga ko moom depuis ce matin ba léegi mi ngi ñuy topp di leen sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne ñu ngi jëloon suñu micro trottoir di leen laaj ci ka nga xam te ne mooy Demba mi toog di jëmm ji kontaan nañ bu baax a baax di leen jox dig daje beneen émission ci beneen gox incha allah merci. Peace and love.